xanaa Siteu moo gën a féete ndaw. Siteu ba mu jaay combat am daal. waaw ba mu jaay combat. ba mu jaay combat waaw ba mu jaay combat parce que Lac de Guiers moom. loolu mooy défaut am. waaye day xaar. waaw boo gisee gars yi mënuñu koo tudd fi ñuy tudd ay mbokkam. c'est parce que du nangoo jël ay initiative. waaw. waaw te lamb aussi dafa baaxaw ngay jël ay initiative su ko defee ci la ñuy xam yow la nga mëne. sa mënin. waaw mais toog di xaar mbëni ñëw dal sa kaw. wala def erreur daanu nga daan ko. kooku te aussi boo mënee bëri aussi dafay des. moo tax aussi Siteu gisuma lan moo war a tax mu war a jaay combat moom. waaw gisuma lu mu ciy gagné gis lu mu ciy perte man bu doon may moom sax du ma attaqué. da ngay toog xaar. waaw bu doon may Siteu xaare waaw. parce que combat bi ci Lac de Guiers numéro 2 la gën a intéressé. parce que instant bii nii. tey jii bu fekkente ne Lac de Guiers numéro 2 daan na combat bi. bu boobaa mën na laaj ci diggante Modou Lo ak ki nga xam moo di kii ñaa Boy Niang waay. bu baax bu ko neexee mën na samp na wax ne dama bëgg si ñaar yi ñu wax ma ci kenn. waaw. léegi nag tey jii bu ñu waxante dëgg tey jii Siteu. gisuma la ma war a tax mu jaay combat man bu doon may moom damay toog di déglu Lac. lu mu indi ma bëre ko moom. waaw surtout ça lu mu indi ma bëre ko moom mais bañ a di dal si kawam parce que Lac aussi. il faut ñu bàyyi aussi moom mu jël ay initiative waaw aussi di ko jox ay initiative rek moom muy exploité amul sens quoi. ma ngoog Seydina Omar Ba ñoo gisandoo actualité bi tey bu weesoo Pape Ndiaye beneen Pape Sané bu groupe Walfadjri démb lañ ko jël si ci makkanu Walfadjri ne woon ci émission Keppaar gi tey fanaan na ca section de recherche bu ñu deful ndànk sax mun naa jàkkaarloog procureur tey lañ koy toppee di joxe xibaar yu wérut. waaw man aussi loolu dama jaaxal na vraiment ñu ngi koy masawu par rapport ak li nga xam lañ ko def démb. parce que yaakaar naa ne dañ ne convocation mais yaakaar naa loolu du convocation. xanaa peut-être mandat d'amener la. d'amener waay. parce que convocation mooy jiit ki ne convocation nekk jour sangam na nga dem wuy ji. waxtu sangam mais indi convocation bu noppi yeneen nit ki daal di koy yóbbu kooku yaakaar naa convocation amu foofu mais mandat d'amener la. xanaa peut-être lañ mën a wax. waaye man j'avoue que bañ ne Pape Sané yóbbu nañ ko dama posé la question mais lan la def. ñu ne dafa am benn publication boo xam ne da ko def ci biir Facebook. am waay. mais ba ma duggee ci biir Facebook xool. dama gis ne mais Pape Sané mais waxu fii li war a tax ñu war koy yóbbu ñu war koy woo di ko placer en garde à vue waay. parce que ku liggéey ku ne bëgg nga ko la delloo njukkal. moom gis na ne général xawma lan Jean Baptiste Tine am na loo xam jot na koy liggéey ci biir gendarmerie. te gisoon na ne peut-être état bu Sénégal am na nu ñu waroon taxawoo ci sëñ boobu lay mais defuñu ko ci moom. muy jóg di ko fàttali mais gisuma lan moo ci jër kaso. wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax du wàññi dara sa mbaax waaye. wax ci mbaaxu Jean Baptiste Tine. wàññiwul dara ci mbaaxu général kii Fall ba fa ne. kon lu lan la ñuy déggaat ci ginnaaw ci poste boobule. man question la bu may posé mais l'essentiel ak lu ciy mënti am nañu jàpp ne. xanaa du lii moom moo tax ñu nar koo placé xaw ma lan su ma la déglu. mais yaakaaruma yegg xanaa peut-être bu ñu ko dégloo tey. xam naa déglu ko ci après dañu ko bàyyi mu ñibbi kër. incha allah gis ma fi lu aay lu war a tax. moo tax effectivement maître Cheikh Niass nee na def fas yéene sol mbubu avocat pour défendre ko. waaw mais du moom kese moo koy défendre ñëpp ko fas yéene défendre. parce que bu fekkoon ne dafa def lu aay sax mën nañ comprendre ko. mais defu fii li war a wax tax wala waxu fii li war a parce que bari des diffusion de fausses nouvelles. boobu ba léegi maa ngi xool ban nouvelle la joxe boo xam ne ni dafa am fausseté. mais gisuma ko. waaw léegi nag peut-être ñoom am nañ seen appréciation ba moo tax tey ñu woolu ko léegi tey ji lañ koy procureur déglu nañ déglu xaar. waaw mais l'essentiel moom. waaw lii moom xanaa wax dëgg yàlla duñ ko si jàpp. te ñun ñëpp nag ay Pape Ndiaye ay Pape Sané lañu. yaakaaruma ñun ñëpp ay Pape Sané lañu ci li ni mel. te ñun ñëpp ay Pape Sané lañu wax dëgg yàlla duñu nangu benn yoon ñu koy jàpp ci waaw parce que yomb na trop. yomb na waaw yi dafa yomb trop. waaw xam naa ne information joxewul loo xam dañ koy nëbb. lu may gis na ab général boo xam ne nekk na ci bopp gendarmerie liggéey na fi liggéey bu am solo mu delloo ko njukkal kañ ko gërëm ko wax ne effectivement kii dafa yore woon ñu delloo ko njukkal mais loolu kese gisuma fi lan moo war a tax ñu war a ko tëj ci kaso waaw te nag aussi procureur nay jàppale président waaye surtout ça waaye na koy jàppale parce que président actuellement dafa nekk ci tànk yi dem dafa nekk ci tànk yi dem nag dafa war a rafetal ginnaawam am ci te nag li koy rafetal nag moom bokk na si ñoom ñi nga xam ne nekk ci wetam ñu koy jàppale jàppaan gii ñuy jàpp nii dañoo ko war a arrêté ko amul sens waaw li ñu war a def kay mooy fexe liggéey ci ba ñi nga xam ñoo nekk ci kaso bi ñu bàyyi lu ñu ñibbi seen i kër tout à fait mais pas ñuy wéy di jàpp nit ñi jàpp gi amul sens quoi te kaso yaa ngi fees man dama gisul jàpp ban importance la am nañu bàyyi jàppaate gi quoi loolu jàppalewul président Macky Sall da ko yàqal parce que récemment la dem France gars yi gis ne liggéey bu mu liggéey ci biir Sénégal dafa rafet
gars yi jaay ko parce que gis nañ ne kii ko war nañ ko mën a dénk am ndombal tànk bu génnee ci Sénégal. waaw bu kawe. mais tey jii bu fekkente ne dañ see bëgg a boole leneen lay doy yàq xar kanam président Macky Sall. kon duñ ko rendre service quoi. kon nañu xoolal dal seen taxawaay quoi. ma ngoog am na leneen lu ñu mat a xool càmbaraat ko Kédougou nga xamante ne fan yële ñu weesu rek ca Xosanto coow jib na fa mbirum or ak yeneen Kédougou googee fa la njiit réew Macky Sall dugg ak nguuram gouvernement am waxtaanee fa itamit nees mun a def ba suqali Kédougou fii ak 2026 lu jege wala lu toll ci juróom-benn téeméeri milliards lañ fa war a dugal ca Kédougou. ndax askan wa daañu gis seen bopp ca gox ba te Kédougou ñu ngi ko fay bàkkee or te ba léegi melaxagul ci poosu ña fay yeewoo. c'est que 600 milliards yi nga xam ne président Macky Sall wax joxe na ko digg foofu ci diwaanu Kédougou mais kan la engagé. fan la jëm ak fan la feeñ. c'est que il faut aussi gars yi am benn culture comme quoi que ne am na président de la République fu muy toll waratul jël yenn waratul tax engagé waratul signé yenn signature wala muy jëli yenn engagement yi. waratu ko parce que engagement yooyu ngay def tey fekk tekkiwul nekk nga xam moo la fii ba tey ji bu ñëwee ndax dina ko def. dina ko jëfee waaye nee nañ continuité la mais est-ce que dina ko jëfee c'est pas la première fois président Macky Sall dafa dem ay yoon ngi ni mu ngi fay def di fa diggaate est-ce que la mu fay def am na. demal Kédougou nga nemee ko Kédougou dëkk yi gën a pauvre ci biir Sénégal Kédougou ci la bokk gox la gu tumuraay mais pourtant Kédougou mooy dëkk bi nga xam moo ëpp richesse ci biir Sénégal. li war a def kay mooy jéem a xool naka lañu kii dugg dooleel Kédougou mën a gën c'est que problème bi di wër nii c'est que man tournée bi président Macky Sall def gisuma importance bi xanaa peut-être tournée tàggatoo la quoi. tàggoo waaw mën nañ ko duppee noonu gisuma ci importance parce que bir na ma ne fépp fu mu dem aussi diggaate fa population bi duñ ko gëm parce que du ko engagé te engagé wul si ka nga xam moo ko fi nar wutu ëllëg. yi digge loo xamante ne ñaari weer dong la dese. ci bopp réew mi waaw. c'est nag mënoon def benn tournée boo xam ne def tournée tàggatoo waay. mais di dem di organiser ay conseil des ministres di fa diggaate amul sens quoi. parce que sénégalais yi xam nañu effectivement kii lu mu leen di dig du ko def. parce que ñaari weer moo ko fi dese dafay dem te ku ko fay wutu ëllëg tekkiwul ne moom li mu diggee ni da koy def. est-ce que soo bu ñu ci campagne te campagne jotagul. waaw campagne déguisée lay def xam nga tey jii bon peut-être ñu ngi xaaj ñi léegi seen campagne électorale. mais léegi dañu bëgg a gérer institution pour def seen campagne électorale. oui amul sens nag. amul sens. ma ngoog Seydina waxtu yi xoj nañu am nañu mbégte lool fekkook yow ci suba teel gi. waaw xanaa peut-être di wax rek. parce que gars yi dañu ne dañuy faral di wax lu bëri social. kañ mais problème mooy que social aussi journaux ñun ci presse bi la ñuy sukkandiku am na ci solo waa actualité bi actualité bi waay ma ne ko ñun en général ci actualité la ñuy sukkandiku surtout ça moom lay pend di envoyé message bi Adja Penda Diallo leen wax social waaw am na ci solo mais bu fekkonte ne presse bi sax ñu ngi bind social bu baax mën nañ sukkandiku ci social pour wax parce que j'avoue que man daf may gêner sax des fois di xëy chaque jour wax ay Amadou Ba politique waay wax ay Ousmane Sonko di defal nit ñi ay promotion yoo xam ne da lay wër tey jii ñi bu ñu faral sax xamuñu la amul sens quoi mais par contre tey jii bu fekkonte ne toog naa di wax te ma koy alerter état bu Sénégal ci pôle bu Lac Rose yaa nga fa woon keroog defe naa tey lay jàll wala incha allah tey lay jàll pôle bu Lac Rose Abdoulaye gis nga barki dem waa mbéy la woon mais bu ñu deful ndànk béy ab localité rek ci Lac Rose waaw mais bu ñu deful ndànk bii pas askanu Lac Rose yëpp ñooy taxaw fas yéene jàmmarloo état bu Sénégal waaw nu mu fa demee ci tënk parce que dafa am benn pôle boo xam dañ ko faa créé te bool bi bañ koy créé ñoom rendre ñu compte village traditionnel fa ne yu cosaan ya c'est que il faut que état bu Sénégal wax ak ces fonctionnaires yi nekk impôt ay demee ne bu ñu demee bay titré ci nañuy déplacé wu dem sur le terrain xool fa ñuy titré ñan ñoo fa ne ak la fa ne parce que mënuma comprendre ay dëkk yoo xam ne nii bañ leen créé c'était en 1932 boroom dëkk ba actuellement nii am na téeméeri at ak lu teg nga xëy bés indi ab titre teg ko ci kaw dëkk yooyu léegi ci ab titre boo xam ne 2006 nga ko créé ba noppi nag bëgg a raser ab dëkk boo xam ne ñu ko créé depuis 1932 loolu baaxul loolu day gis nga suñu mag yu njëkk yi lu bëree bëri amuñuy woon culture di titre seen suuf parce que amuñu woon information yi kon du question ko dañuy toog seen i plan toog seen ordinateur tukku xool ne fa daa fii kenn titre wu ko rek nga def da koy titre mais fekk na ba ngay titre foofu am na ña fa dëkk nga bëgg ko ak moo ci lu moo tax état bu Sénégal il faut que mu jël matukaay par rapport à ça te président Macky Sall am na information parce que wax na ko
gis nga bu ñu deful ndànk gis nga Sénégal dina embrasé wante ci problème suuf si lay bàyyeekoo. parce que mënuñu comprendre ay ñi toog seen bureau di titré. ne da ngay def ab pôle te pôle ba ngay def li ëpp ci suuf sa mag ay village la. ay pël ñoom ñoo ko créé waaye ay wolof ñoo ko créé dëkk fa. bañ fay dëkk ay 1932 boobu sax xaw ma boobu sax Sénégal amagul indépendance. yàgg na. nga xëy bis te toog sa biir nag en 2006 titré ba noppi nag menace dëkk boobu leen da ngeen di raser. jóg leen ñu ñeneen ak moo ko ñeneen dëkk. nga ne da nga koy raser comme ça pourquoi. dëkk boo xam ne yow ña fa juddoo fa lañ juddoo seen i maamaati maam juddoo fi ñu suul leen fa. nga xëy bis da nga koy raser. mais du yomb. jërëjëf moo tax damay ne Ablaye bu ñu deful nang. bu askanu bënn ba. waaw yéen i géej. kër Marème Mbengue. ak mboolem askan nga xam ne dëkk fële ci tënk fële ci Lac Rose. ñu ngi mobiliser loo xam ne nii. bu ñu deful ndànk dana métti loolu ci état bu Sénégal. parce que li gars yi def ba béy. gars yi duñu nangu benn yoon ñu ko def seen localité. nangu ko waa APIX. te maa ngi sàkk aussi ci état bu Sénégal. mu bàyyi ci xel. am na ci solo état bu Sénégal na jóg am na solo. waxaat fonctionnaire am yi nekk impôt et domaine. parce que sinon bu ñu ko deful c'est soi-disant fonctionnaire bilaay walaay daañu taal Sénégal. jërëjëf Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal ci taxaw seetlu gi. incha allah social bu ñaa la ci taxaw seetlu gi. defe naa bu 16h jotee la ñu mun a seetaan. émission jàkkaarloog askan wi Seydina Omar Ba fas yéene jàkkaarloog waa Lac Rose jombul dina indaale xorom ñu ngi koy jaajëfal mbokk yi di leen jaajëfal ci kóolute beeg ànd beeg Walfadjri jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi réalisation xibaar yi Fatou Diouf Faye jaajëfal Bijou Thiam Daf mi ñu nar a feggol bu nes ki se lay doon ci 12h matinal ci Walf FM mbokk yi di leen jaajëfal ci kóolute gi ñu yendook jàmm